asalaamaaleykum mbokk yi amaan nañ mbégte lool dikkaat yéen ci xibaaru météo yi démb kat am nañu ay taw mais daanaka yaatul bu baax côté Casamance bi ak côté Kédougou bi foofu côté Dakar te li moo am ay taw yu xaw a yem yoo xam ne daanaka bëriwul noonu mais nag yu am solo ci njeexitalu nawet bi li gën a fës ci xibaaru météo yi mooy ay taw mën nañ koo xaar ba tey mais ci bët saalum réew mi côté Casamance bi ba côté Kédougou foofu la ñuy xaar ay taw tey ci guddi jëm ci ëllëg ak tàngoor woo xam ne kat fës na bu baax boo leen xoolee tàngoor wi xaw naa yokkaat tuuti parce que côté Fuuta bi kat dem na ba ñeent fukki degré ak lu tegal ñu xool nag nataalu niir yi Afrique sowu jant nu muy tëddee asamaan si daanaka ay niir am na fi mais niir yi daanaka bëriwul doole noonu ak guusaay bu takku nañ ko ci digg réew mi ak côté Kédougou jëm ba côté Casamance bi mais bët gànnaar bi côté Ndar Podor foofu guusaay wàññeeku fu na tuuti ba bien daanaka bi nga fa ba tey mais xaw naa wàññeeku tuuti ba tax na tey ji ci guddi li ñuy xaar mooy taw yi daanaka ñu ngi koy xaar rek côté Casamance bi ak côté Kédougou bi ay taw yu xaw yem mën nañ ko xaar ci guddi gi diggante Kédougou Kolda Sédhiou ba Ziguinchor ak asamaan soo xam dina niis lool diggante Kaolack Kaffrine Tambacounda ba Bakel asamaan soo xam dina leer par yenn saa ñu gis weer par yenn saa itam niir yi xaw koo nëbbu as lëf mais nag tekkaaral la ñu am ci côté Diourbel Thiès ba côté Ndar Podor foofu yëpp tekkaaral la ñu am tax na tàngoor bi kat fu mu gën a fese mooy côté Ndakaaru xaw naa wàññeeku tuuti tax ñaar fukki degré juróom la am mais ñaar fukki degré juróom ñaar dañ ko am Mbour Fatick ba Diourbel ba côté Linguère foofu nañ fa am ñaar fukki degré juróom ñaar ñoom ñaar fukki degré juróom ñett fële ca Matam moo jël raw gàddu gi Bakel am ñaar fukki degré juróom ñaar ak niir yoo xam yu takku la bu ñu demee ba ci àjjuma gi nag ñu xool nu muy tëddee taw yi nañ ko am mais taw yi ba tey côté bët gànnaar bi dañ koy am côté Casamance bi maanaam tekkaaral lañ gën a am tey ji ak ëllëg maanaam gis séntuñu ay taw ci digg réew mi ak côté bët gànnaar réew mi ak côté Matam foofu yëpp séntuñu fa ay taw yi ñu ngi koy xaar ci côté Casamance ba Kédougou tàngaay bi nag dina fës lool parce que ñàkk taw boobu mooy tax tàngaay bi yokku parce que dina am ñeent fukki degré benn fële ci Matam ñeent fukki degré ñu am ko Bakel ñeent fukki degré benn ñu am ko Podor fanweeri degré juróom ñett fanweeri degré juróom ñaar ñu am ko diggante Louga ak Linguère bu ñu demee ba ci côté Thiès bi ak Pire ak Tivaouane foofu na am fanweeri degré ak ñeent Ndakaaru am fanweeri degré ak ñaar bu ñu demee ba ci digg réew mi fanweeri degré ak juróom ñaar ak fanweeri degré juróom benn nañu am ci gox-goxaan yu bëri donc bu ñu ko tëngee mbokk yi tàngoor bi kat dina yokk parce que ñàkk taw boobu nga xam am nañ ko ci bët gànnaar bi ak côté digg réew mi moo waral température bi yokku tuuti taw yi nag ñu ngi koy xaar tuuti rek ci bët gànnaar bi diggante Casamance ba côté Kédougou foofu yëpp nañ fa xaar ay taw mais tekkaar lañ gën a xaar ci tey jii ci guddi gi jëm ci ëllëg donc mbokk yi loolu la ñu amoon di leen dig daje ba suba ak jàmm wasalaam